BRT bi di système de transport bu mucc ayib boo xamante ni li ñu ci gën a neex moom mooy guléet la ci àdduna yëpp mooy nga am BRT boo xam ni ci courant lay daw gis ngeen bi muy tàmbali xat-xat yi mu andi woon ci Ndakaaru moo tax tey li ñu doon seet mooy ndax population yi nangu nañ ko mais en tout cas li ñu gis tey je pense que dal na xel. oto yi dinañ ci tàmbali daw suba dina doon loo xam ne dina yombal dem beeg dikk bi dinañ aussi xool kooku technicien yee koy xool nan la BRT bi di ànd ak oto yi ndax loolu it dañ ko war a def dañ ci war a tàggat borom oto yi tàggat ci ñi nga xam ne ñooy dawal BRT bi mais tàggat ci askan bi parce que lu bees lay doon ci circulation kon loolu la ñuy def ci fukki fan yeeg ñeent yi yoo xam ne xëy na kenn du ci nekk ñu tegaat ci tuuti fan yoo xam ne dina jël ay nit dinañ ñaan Mansour nag bu boobaa ñu bañ a fay ba nga xam ni fii ak xëy na weer bi de fin janvier dina fekk lépp mot ñu mën a di yóbbu nit ñi ñuy dem di ñëw ci anam bu am sécurité.